soxna si teel ma moo génneel ma micro bi waaw. non non xanaa ubbil ah dugalal rek nekk waaw dugalal tëjal. grand bu def loolu ma ngi may direct baalo ma jaar grand oh Gamba ay gaañ ngeen ma waay yàq ngeen sama tànk waay yàq ngeen sama tànk grand bàyyi mais sama micro bi si oto ba booy ba pare bii dafa manqué benn affaire am dégg ubbil ma libérez l'espace te ngeen bàyyi sécurité bu mu liggéey bii dafa am fixé libérez l'espace amul fixé La sécurité du président, s'il vous plaît. Vous pouvez am benn demi-cercle pour nit ñi bañ a accéder fii. Dina liggéey bi dana gën a gaaw, s'il vous plaît.
suñ fi nekkee ñëpp ñu ko ñu tegoon président coordonnateur bi dem kenn la ko tegoon suñ demoon moom moo fi nekk Louga pare na jërëjëf kon message bi leer waa Louga ñu ngi nga xam ki war a fixé élection yi mu fixé élection yi ñu jaar Fembel Diarra seen Djibile seen Sarr sa bokk yi fii ak seen am na fi doon ñu ngi leen dina xamal ni yow bi ngeen doo ci wér waa Louga nee nañ yow ñu ci diggante kon bi xam ne si national bi jotaat ci yow boo waa Louga nee na ma wax la ko ci français ci recevoir jeunesse fini soo ko déggul ci français ma wax la ko ci anglais lii moo doon wóor lool ndabi président Ousmane Sonko wax am solo nañu dem ngeen jënd carte yi on a un défi à relever am na ñu ni mënuñu am 1 million de cartes dañu war a am 2 millions voire 3 millions de cartes au niveau national ñi seen carte yi nañu ci dugg ndax coow li mooy il faut am carte électeurs yi ngeen xam ni président Ousmane Sonko kontaan na ci yéen ñun tamit kontaan nañ ci moom ñu pare Louga commune Louga département de Louga ñëpp nekk ci président kii ñu pare rek dañoo war a def benn mbir monsieur le président ñu mën a def si ma pare ñu def bi def ba fële ko conseil départemental dañ ko def nii borom dëkk bi ñëw na taajale je rappelle monsieur le président que élection yi bu ñu jël yëpp parce que moo ko gañ élection yi am fii yëpp Louga moo ko gañ dañ ko def deseen bi de woon dañ ko jàppale parti bi ñu ngi leen jaajëfal jeunesse bi ñu ngi jaajëfal jigéen ñu ngi jaajëfal conseil bi ah di nga xam ne nag am de ñu dégg dem c'est pas grave di dugg mais li ñu kontaan mooy on a accueilli nit ñi dox notre frère ñoom ñoom ci dugg ci parti bi notre frère bi ñoom ñëw na ci parti bi ñu ngi actif suñu frère Oka Sylla ñëw na suñu frère Bathily ñëw na ñu xam ne si aussi Louga s'est renforcé sur tous les plans on a pris une nouvelle dynamique impulsive bëggoon na tëggu leen mais vraiment comme da nga wax seen beneen ñun nag mbaatal dafa xam daal ñu koy ngay defee buur loo wax ba ñu wax loo deful wax ñu ko yow yaay suñu président merci beaucoup Thank you.
Merci. Assalamualaikum. Nuyu nañ leen yéen waa dëkk bu tedd bi di dëkku Alaaji Jili Mbay di dëkku Alaaji Dugal Kebe nga xam ne ay décennies gannaaw bi ci jógee dañu di continuer joxe un exemple à notre jeunesse, à nos hommes d'affaires, ba ci à l'État du Sénégal. mbégte la ci teew fii waaye dama bëgg a leeral lenn ñun mitiguñu ñun ñëpp d'accord nañu mitiguñu lii du wax meeting kon mitiguñu newuñu ci campagne électorale lii jaayum carte dong la jaayum carte su ngeen gisee ba préciser ko dafa bëri ñoo xam ne xamuñu sensu déplacement yi ñuy def lii de xaaruma ko woon fekk fii lii ma fi fekk xaaruma ko woon fekk fii borom meeting baa ngi nii muy Daara Jolof foofu la ñu programme woon meeting kon dox yi ñuy dox yëpp li ko tax a jóg li ko waral mooy fexe ba saa suñu jógee fépp foo xam ne ñu ngi fay lancer placement des cartes de membres bu dee dafa nekk suñu yoon ñu jaar fa encourager soññu waaye nag li may ragal mooy bu gaa yi gisee lii ci njaayam carte dong gawma ni nañu gaaw a organiser élection ci Sénégal bu ñu gisee lii ci njaayam carte dong gawma ni nañu gaaw a xaatim décret teyit nag jël décret dama ne xam ngeen jël décret pour xool Fadilou Tall Fadilou Keita wala Waly Diouf Bodiang wala keneen ku mun doom nga jël décret ne jëlee naa ko fi ci droit la kenn warantewu ko waaye noonu la war a yombee jël décret pour ne nag bés sangam sénégalais nañu def élection yëpp décret rek la daanaka bi mujjee bi sax moo gën a yomb moo tax nag defe naa li may ñaan patriote yi mooy ngeen teggi seen tànk tuuti ndax waa ji am fit kaw rek ngeen teggi seen tànk bu ko may rek wala déet
kon yéen waa Louga ñu leen di gërëm ci seen taxawaay maa ngi leen di masawu naaj bi tàng na liñ dajale fii mooy jaay carte yi Louga njëkk nañ leen jox 1200 cartes ci premier jour bi jeex ngeen ko mu jeex tàkk ñu yéenewaat leen 750 cartes boo ko boolee yëpp muy 1950 cartes te gëm naa ni ngoon du fi nekk cartes yooyu objectif bi nag ci commune bi moom defe naa lu mat 7000 cartes la des na ñaari weer pour egg ci objectif boobu ba gëm di nag di ngeen ko weesu ba buñaa ba wiis ci jaay carte bi loolu mooy instruction bi ñu joxe ndax carte yi dafa am solo ñuy féliciter section communale bi yëpp jiital ci seen coordonnateur muy Mamadou Thiam ak ñi ñuy liggéeyal yëpp mënuma lim ñëpp di leen féliciter waaye di leen féliciter yéen sax yéen surtout yéen waa militants yi ak sympathisants yi na ngeen yaatal mbir mi dem leen fekk lugatuwaay fu ñu mun ci nekk ndax man bañoon mi ne dañoo def rassemblement irrégulier wala dañu obstruer voie publique moo tax fi ñu jaar yëpp taxaw ma fa waaye xam naa ni fii marché bi li fa génn taxaw li ñu tertu moo taxawoon rek ñu gis sa mbooloo bu jaaxal nit ñi mbooloo moom yëpp nag da ngeen war a dem jëli leen da ngeen war a dem jox leen carte am na ñoo xam ne mënuñoo déplacé wu ñëw fii def leen ay commission itinérante ñu dem fekk leen foofu ngeen jox leen seen carte li ma gëm mooy sur un fichier de presque 8 millions de Sénégalais gëm saa néew les 5 millions bëgg nañu am carte de membre Pastef dem leen ngeen fekk leen ngeen jaay leen bu ngeen leen jaay ba pare yaatal leen mbir mi ñi bëgg a ñëw ci parti bi dalal leen parti bi ñëpp xaj nañ ci ndax parti bi du parti ab clan du parti ab kuréel mais parti bi mooy parti sénégalais yi parti bi mooy Sénégal ci boppam moom rek moo ñeme li ñuy def nii waa ban beneen parti moo ñeme tey ñëw fii Louga naan day jaay ay carte à 40 degrés sur 40 degrés à l'ombre lu toll nii ci waa Louga génn te noonu la amee fépp ci Sénégal kon parti bi mooy Sénégal moo ne ci xolu Sénégalais yi moom la Sénégalais yi bëgg kon buñ ko tëj bu leen ko tëj di seet kan mooy Louga ku dul dëgg bu leen ko tëj naan ñi ñoo fi newoon kon ñoom rek war a toog yaatal leen Sénégal yëpp dugg si loolu mooy doole ndax mbooloo mooy doole kon wax ji du gudd wax leen rek ni suñu xol sedd na lool comme ni muy seddee saa suñu ñëw Louga wax na ko léegi moom coordinateur ñeenti élection yu weesu yëpp Pastef moo gagné Louga te gëm naa ni incha allah fii leen ay décennies encore élection bu ñu def Pastef gagné ko fi waaye loolu mi ngi jaar ci li ñuy liggéey rek jaay leen carte de membre yi ñu identifier suñuy membre ak suñuy sympathisants mun a structurer parti bi ni ko war a structurer loolu mooy gën a yombal liggéey bi kon ñu ngi leen di gërëm bu baax yoon bi dafa gudd te sañu ñu ñaari étape balaa ñuy egg daara kon ñu ngi leen di jox daje fan yii lii nag déglu leen bu baax lii bokkul ak nemmeeku tuur bi Fadilou ak équipe am ñi ngi toggaat nemmeeku tuur bi ci nemmeeku tuur bu ñëwee fii Louga nañ fi def ay fani fan incha allah bu boobaa nag ziyaare ñu war a ziyaare kilifa diine yi ndax Louga dëkku diine la njaale ñu fi am war koo dem jaale ji ak yeneen nañ ko boole yëpp def ko ba mu mat sëkk kon ñu ngi ziyaar ñëpp ziyaar kilifa diine yi asalaamaaleykum